Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Lam yadumisus tawamadin siran wajaran fil baraya samri madalana lislam wal kuframa wa binashiyati likul sama yaqum بالشعير والباتن من حتى لله في كل زمان خدمة عن الغيوب الصبات والاستقامة والصفر وبات لبعد كون المستوى ريدا لكل من قد فضل رونسا كل خدمة فوق كل رقبة من الصغار خر كل من أبا محمد مثال لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يريد مثل فمثل لم يريد لو سيادته لو البراء يوم على سوء ولد سواء هو النبي ورسول والخليل وهو العبيب والإمام والدليل براء بديع من خير جمال وسنخلص عن خير كمال كون نبي المنتهى محمد خير الورى مختار عند سمري ما جو كان واجرا وي غن غيان بايان وال كامي خطب برامم لا واي ودي مولا دي وران يا رام دما نرغا جامول خم برامم ما واي كوت كان كو داخ تام دول ماي ماي غول سناوري لوي كان برامم دي ناتالي اي جالور di sulle ay ndam di waxar ba yu tax ñu xam borom te xajje ya yalla fal xam nan maqama ci xar ba ya ci may xam borom ci walu ya ci xawusu sa wadi ya ci xul bu ya ñu daan wetal borom ñu xam yalla ñu xam yonen ba ci baon ba tay ken jeerul fa mu jaar borom te wax ji moko wax ba kanon ya yobbo ku di nga wax ji ya ju ak borom ci ge galala me yalla ba ba ku muy ge mo tax nak ci leer ya xeybu yonon borom ci ge galama me bo tam kun ci batin mu non ma fa be kanum mu ni kun borom ci ge galaba ma tije dambe xam xam ba wax yor adu bay xeyl may borom baba aga na jayala aga jengun goyana de sopika sopi lepp muy borom wasalwa jeri bakam ci ayat di bolé tag ak jilé wétal borom baba sey ba melni sugar fof ci yona di mom muy mom ci batil ci mo borom ñu ba ko gawal tabal ka ngeeram mu fab kun ñu wa maruy jox mu jox borom di kenn na ko ñepp xam wa wé ci bayti tuba ye bañ sirin sey mbarom mo baaw dem jant fa tim ñepp do ne ah di teeri fay téré yu selal borom mara kaya ñu séré fal ga mu am ci diwa fa na bayi khutbu yu de rek borom bala fa am ci pey ars ci bati ni bi sok mom te moy je ci borom te moy uta tu yon fa fi ci kaw suuf ni mo tam ku ci lepp lu so borom bi le cheikh bamba mo lak ngeureum ci sayir ak ci bati makhamam fawkha mbolam ñu borom borom touba borom touba bi manam jit ku dem duy ku sobu ni mes bu ken xam borom ku sobu te wi te aw ca yon wa fesal ci ay leram ba bof duyul ay morom ku sobu te dex na xamam ndox dof bi yewul te watum ndox len te wex ci biram bi lay ku sagande nga sanku fa wala te do di do set do setal do xam borom melay bama yi waju xamuna deglu daji maroy royru ci jukoy koke mo xam borom day joxaji laaj di dimili
aida karim do ton de ko ton mu jegal ngir borom day may ko bandi wa ko fon di neexal sa bok ko sof kul kuy moy borom day wajajum di xam li mot di sehal di gennero ci xala borom de wak ko xef bo day joran mabal kam la pa borom day wak ku ñepp xebon ay joran mo fal ko ba ñepp faale ga mo borom day wak murul buraw ba dilim ferul ba mu fo do mu setwal mbolam borom malaika ya malibiram depona digle lu bon du digle lu borom du moy ngitir du poukere mbek lu reey reey du beug nak du bañ du faale lu borom do jax do rado jaar mustafa to yonen mustafa war lu xewn lu borom du daw ay non du yox yox ngir pexam nit du sukkas du ko ci mam bamba kul borom lu mi reey reey da kay fa yok nga du yok du daw di mbeur mu farak borom do wap ba tax mu wañi ak jaamu yalla du tis ba tax mu far faratay borom du deg no do ba ka barte teul lo taw taw lu liw liw ngir borom du tajabati du wuta musa nek mamum du ga paru bis du eru julil borom du yeexal wenn waxtu te musa way wat la kay wax rawna montar moy borom koko do dine law ci ay lan guddi ci ki koko do lek barag day mos touti ngir borom day faray moy di gadu ay ti ci ay nit di suti may di jël sanjay borom bu na to joga jëm ci ak njabotam mu de de rok ngir and ak borom yeram naw naw ba wana len yonu batil teral naw mat ba jebal na len borom yabal na ay mer tabax na ay keur ci souci xamal nañ sank won ngir borom tal na ci rew mi tal budul fay ci dunya mané futalim ngeenam mané futalim mbirem ye cey ma borom deugar na bani kam noy na bani nem ci wet lewen na bani dam sap sap ak borom sawa tele fok te ya tuwal xeram ngor di tabru je xal lu mam jox borom sawa tele fok te ya tu xeram ngor di tabru je xal lu mam jox borom dafa jof sa xorom do waxate rewul bari teggin ci kuma gis ngir borom da xam joji way jiko yonen bala lambo mune fulelim ngir li ak borom fune raseti waju melni mom mer wayofna ta kaw di ci bir borom ni raseti jant buy dem ba dig ndolor di leral yep gox di kenal borom fune raseti waju xamni buy wax ku nek day daw di laxu kudul borom fune raseti ku bu joga du gessu da du doram ya jubla miram borom fune ra asegi koy fabal quran ji di def ci tax yu talif ngir baramam di talif ngir baramam di talif ngir baramam wone raati wa jo xamni buy wax ku nek day daw di la xukul baramam wone raati wa jo xamni buy wax ku nek day daw di la xukul baramam wone raati wa jo xamni day ci ahlu badarin di and ak ñom di deyalik borom wone raati koy fa alquran ji di def ci tax di teel ngir baramam wone raati wa jo xam buy way arafu mujub aras de fi beg baromam fune razedi wajo xamni fu mu tew ku wop mu fat ku de mu yeugal baromam ko bañ bi khutbu bani da ngay rashi ay maromam do to jis ko gis ba la do bani da ngay rashi ay maromam do to gis uni mel ci ji jamono ay baromam dile du ko chaaye wel chaba nu yi ñu jëm du ci ñew maro ko wété nak ba tax nga bëgg ni yow yaay maro ma